salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokk yi di leen ziar di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiq te defal leen ko. waaw vidéo xam naa liñ ci commenté sax du gudd xaqiqatan ndax kii di Mbacké Sakho daa doon nit koo xam ne du waxee daraay xam-xam, du wax dara ba teg ko ci xam-xam. moo tax sax bëggee ñëw topp ci vidéo am di ko leeral ci xam-xam day gudd lool ndax lépp lu mu wax rek nam koy waxee ak nam koy indee léppay wàcc xam-xam. soo doon taxaw rek jàngin bi muy jàng alquran rek ngir leeral ko doo fi jóge li muy yàq ci alquran ni mu toll kenn xamu ko. waxuñ nag déggin gi nga xam ne moom lay am ci alquran. moo tax mbokk mi ngi naan ma dindi vidéo bi dindi logo bi, xam naa mbokk mi ndeysaan dafa ragal ñu daal di koy defal publicité. waaye li tax ma indi vidéo ak logo bi man damaa jàpput ne waa ji mën naa indi lënt kenn koo xam ne lenn ci xel nekk na ci yow, waxatuma nag koo xam ne xam nga lenn ni sunna. doo mës a gis koo xam ne xam na lenn ci sunna ñu wax na ne waa ji wax na ko lu lëntal boppam. moo tax ragaluma indi vidéo am ak logoom ndax fii groupe sunnit la, amul kenn ku xam lenn ci sunna rek boole ci lenn ci xel, waxuma na nga xam alquran loolu waa ji su waxee pare da ngay reetaan rek xam ne Sénégal dëkk la boo xam ne dëkk bu doy waar la, xam ne kii ko dëgër fit la, dafa war a jàngi. moo tax soo bëggoon ñëw ci vidéo am di ko leeral ci xam-xam benn par benn doo fi jóge, dafay gudd lool ndax lépp lu mu wax daa wàcc xam-xam. jàngine alquranam kese jànginam kese soo ci mën nga caa toog di ko corriger saa yu waxee ay yàqate ko ci li nga xam ne mooy cosaanu jàng. nga xam ne suñ ko yóbbu woon ci beneen dëkk ñu ne kii ab Sénégalais la mu jàng alquran di nga ruus ndax li muy jàng du alquran, du benn riwaay bu muy jàng bu wér. loolu dama ko doon def benn parenthèse rek ci mbokk mi li mu wax ma dindi logo bi. li tax sax ñuy ñu indee vidéo am di ko ci commentaire dafa fekk na rek koo xam ne yaa ngi jël ay caaxaan ak i neen ak i sos yoo xam ne daa jëm ci yàlla sunu borom jëm ci téereem bi, faw ñu daal di taxaw mu tasaaroo, faw ñu daal ci weslu ak daal di taxaw leeral indi ci lenn jéem nag wàcc niveau bi, ndaxte moom ñi nga xam ne ñoom lay adressé vidéo yi moo ñu xam amuñu benn niveau. ñooñu nag foo nga jël niveau bi rek daal di koy yóbbu ci seen niveau, ndax ñoom dañuy jàpp ne ñi muy xaw a ñi koy déglu di ko topp mooy ay ñoo xam ne jàpp nañ ne suñ ne xam-xam alquran xam ko mooy lan, mooy ne aaya sàngam mi ngi suura sàngam, moo dañ insister ci loolu rek solo waxee ñu ne wax na alquran. te loolu bokk nañ li gën a yomb ci alquran, surtout nag ci jamono jii nii ci Google nga xam ne aaya bu la neex tey jii soo mës a jàng alxuraan mën nga xam ban suurat la nekk ban numéro, mën nga sax thème ba ngay wax nga préparé rek soo ñëwee daal di koy taril numéro sangam aaya sangam, fekk ne xamoo dara ci alxuraan, xamoo sa esprit alxuraan comme ni nga xam ne waaye da koo réere. waa ji lépp luy wax ci alxuraan du ko teg ci xel mu rafet, du ko teg ci làkk arab, déggul arab, moom jàpp ne si alxuraan bi ñuy wax ni amul benn arab bu mel noonu léegi waaw kon amee beneen làkk la wàcc bu nekk ko arab, xamul luy asbaabu nuzul gëmu ko sax naam, xamul contexte, moom day jàng alquran mel ni ab téere boo xam daa wàcc, fekkee dina jàng alquran te dina feeñ dafa mel ni moom dafay coxati ay nii rek du topp sa alquran, du sax def recherche bi war ci alquran ba matale doogu ñu wax déedéet, dafay cof-cofaat nii rek. waaye day jàng alquran comme alquran benn téere wàcc la benn bis, amul contexte amul dara. moo tax foofu lay jeexale parenthèse bi, amut Mbacké Sakho te maa ngi koy di fii ñoom ñëpp koy déglu, amut aaya bu muy jël di ci saxal ay caaxaanam lu dul aaya boobu dafa leer nañ teggi ay caaxaanam moom. moo tax tey aaya yi mu jël yëpp dafa weddi moom li mu bëgg a wax, donte li wax yoon bi mu jaar amul cohérence, amut yoon nekkul tegoo ci xam-xam. dafa bëgg a ñëw ne kon ñun dañoo jël alquran, dafa am ñu jël alquran bi nga xam ne yàlla ko tuddee xadis, jël waxi keneen tuddee ko xadis, kon loolu da mel ni alquran dafa dàq ñu tuddee waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis, loolu kon da koo dàq. te yàlla moom li mu tuddee xadis mooy waxam,
mais alquran li yàlla tuddee xadis mooy waxam loolu dew fen bu rëy yàlla ci alquran tuddee na waxi ñeneen xadis waxuñu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte su fekkoon ne si yàlla dafa ñëw ci alquran ñu fekk mu tuddee waxam xadis lan mooy dàq ñu tuddee beneen wax xadis su fekkee ne xadis la muy tekki mooy ay wax wala lu ñu askanale ndax suñu xadis mooy ni askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lan moo ko dàq ci alquran ndax alquran saxal na sàngam day tekk dafa dàq leneen tuddee na alquran xadis ndax dafa dàq ñu tuddee leneen loolu alquran xadis amul benn cohérence doo xam fan la jëm te nii lay def nag daal di indi ay indi cité ñu xamul jàpp ne moom li yoo xam-xam la bal yi mu tudd moom dafay wane ne sax ne alquran ci boppam saxal na tuddee leneen xadis alquran da koo saxal waaye moom du tadabbur alquran dafay coxe aaya nii rek soo demee ci suratu an-nisa ci aaya 140 sax moom noonu la ñuy jàpp ne mooy xam-xam de lii du dara yomb la yàlla sunu boroom mi ngi tuddee waxi nit xadis wa qad nazzalna alaykum fi lkitab an ida samictum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzau biha fala taqcuduu maahum mu ne fekkee dama wàcce ci téere bi ne soon gisee nit ñuy xuus ci aaya yàlla yi di ko weddi mu ne fala taqcuduu maahum bu toog ak ñooñu xatta yaxuudu fi xadiisin gayri ñooñu bul toog ak ñoom lu dul dañoo nekk ci beneen wax mooy fii ni xadis bi mooy xawdu googu ñu def ak weddi googu moom la tuddee xadis su fekkoon ne dañuy tudd alquran xadis bii na wax alquran la su fekkoon dañuy tudd ñoom alquran kese la ñuy tudd yàlla du wax bul toog ak ñoom bañ dem ci beneen wax ak xadis kay su fekkoon fii alquran la kon dañuy toog ak ñoom waaye yàlla nee na fekk bàyyiwuñu wax jooju ñu nekk di weddi alquran di weddi ay yàlla yi di ca kéefar bu leen toog ak ñoom fii yàlla subhanahu wa taala xadis la ko tuddee noonu la ko répété suratu al-an'am wa ida ra'ayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa a'rid anhum xatta yaxuuduu fi xadisin gayrih wa imma yunsiyannaka ash-shaytaanu fala taqcud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin ci suratul ahzab ci aya 53 bi yàlla sunu boroom mi ngi tuddee lii di waxi saxaaba yi waxu saxaaba yàlla ko tuddee xadis moo tax mu ne leen fa iza ta'imtum nan lay waxal saxaaba yi soo nemee ko yéen sallam ba lekk ba pare fantashiru dem leen ñibbi leen wala mustanithina li xadis inna dhalikum kaana yu'dhi nabi foofu mën nga fay dugal ci xadis googu noonu ñu istinaaf foofu mën nga faa dugal la ñuy wax ñoom ak la Yonent bi sallallahu wax ak ñoom yàlla suñu boroom jël na waxi nit ñi ay wax yoo xam ne ay nit ñoo xam ne dañuy jël seen wax def ko waxi mu nekk waxi mbóosóor di ca réere nit ñi mu tëdd ak xadis xam nga kii xam ni muy jàng ba alquran lay jàng rek te dañ koy ak dëgër fit gu wër nag di joxoñ baaraam alquran xadis yàlla nañ ci suratu luqman ci aaya juróom-benneel bi wa min annaasi man yashtari lahwa alxadis li yudilla an sabilillahi bi gayri ilm wa yattaxidaha huzwa ulaika lahum adabun muhin ndax fi xadis fi waxu yàlla sunu borom tudde xadis yooyu da doon topp ci alquran yi nga xam ne moo fi ñëw ci baatu xadis te delloo wut ci waxi yàlla sunu borom di delloo ci waxi nit ñi mu tuddee ko xadis doo fi jóge waaye soo delloo moom ci aay yi nga xam ne moom lu tudd aay yooyu ji boppam day saxal ne kon leneen loolu waxu yàlla sunu borom des koy tuddee xadis ak yeneen aay yu mu tuddut nañu taxaw seetlu rek moom du settantal alquran parce que mënul settal alquran parce que
alquran pour nga settantal ko foog nga am ay matériel lu ko mën a settantale foog nga am xel bu yaatu foog nga xam alquran jàng mi sa jàng foog mu wér déjà jàngin ba parce que li ngay jàng su fekkee dëppoo ak li nga xam mooy yàlla sunu borom fu nga settal problème lay doon foog nga dégg arab foog nga xam contexte ay foog nga xam alquran nu mu wàcce sax waaye moom loolu daf ko réere moom daa jël téere rek ak tradition française nu jël fii di coqi fii rek moo tax mënut a settantal alquran mais su fekkoon dafay settantal alquran ay yi mu utiliser dafay saxal ne leneen lu dut waxi yàlla sunu borom des koy tuddee xadiis su fekkoon ne amuñu ay yi tuddee yeneen wax xadiis donte ba tey loolu dégg ñëw mooy loolu mooy côté xam-xam moo du mu doon dugg sax ci ay salaax ak yooyu parce que yooyu du ko comprendre moom ak ñi koy topp duñ comprendre mbir yooyu moo tax ñu ngi bëgg a ñëw la jël seen méthodologie moom bi ñuy jël boobu nga xam ne moo gën a yomb ci méthodologie du daray xam-xam su fekkee ni nit ki déggul alquran te déggul bu wér aaya bi mu njëkk a tudd aaya boobu mooy saxal ne leneen lu dut waxi yàlla dañ koy tudde xadiis ci lu leer yàlla na ne allahu nazzala axsana alxadis kitaaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juluudu alladina yaxshawna rabbahum thumma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikrillah dalika huda allahi yahdi bihi man yashaa wa man yudlilillahu fama lahu min haad yàlla moo wàccee axsana alxadis ahsan moo wàcce xadis yi gën a rafet ci xadis yi kon am na loolu dafay saxal ne kon am na yeneen xadis waaye xadis bu ñëw wax xadis yàlla gën a rafet am na yeneen wax waaye waxi yàlla moo gën a rafet yeneen bu dul wax waxu yàlla kon fii nii dafay saxal ne leneen dañ ko tudde xadis ahsan al xadis yàlla wax yi gën a rafet la wàcce doo ko wax de siga bi xam-xamu ko ndax déggu arab waaj jàngu arab wala soo ne ko dañuy wax ci arab mu ne la man nu ma firee alquran arab doo xam ay bii nii su fekkee seetal na ko day xam ne kon li muy fan la jëm la loolu nga dul xam nee na la yàlla wax ci alquran la yaa ma xadis yàlla mu tuddi fii nii yàlla sunu borom moo ne allahu nazzala ahsana alxadis la tuddee leneen kon lu dul waxam moom xadis su demee sóotu Tuur nga xam ne yàlla sunu borom kon dàqut nga indi benn xadis ñu tuddee leen xadis mais li muy dàq mooy nga indi xadis bu mel ni xadisu yàlla sunu borom waaye sóotu Tuur ci laaya 34 bi mu ne fal ya'tu bi xadisin misli in kaanu saadiqin nañu indi xadis bu mel ni moom kon li indi leen la xadis kon yàlla dàqul ne ñoom mën nañu indi xadis de waaye bu indi xadis bu mel ni xadisu yàlla mooy wax yàlla nga indi lu mel ni woon loolu la yàlla sonta dàq wallahi te waaye dafa jàpp ne moom dafay settantal alquran dafa jàpp ni da koy settantal dafa koo jégg so waxee mu ne la man alquran dama ci sonn dafa de waat alquran ci sonn mooy ko xam da koy jàng-jàng wér lu gën a jafee ci alquran jàng-jàng wér ba pare dégg sax arab tuuti wan lu mu tegtaloo ma ne la aaya bu mu tegtaloo lu muy tegtaloo rek aaya bu mu tegtaloo aaya boobu dafay teggi ay jaaxanam ci léppam nag ba mu daree wax ba tey musta jël ab aaya yëkkati ko lu dut ne aaya boobu lay la ci kawam won ko ak réeram waaye ñi muy waxal duñu settantal duñu xalaat doy na rek moom nga jëlaat aaya yi muy indi daal di ko koy delloo fa bi ay xadiisin baadahu yuminuun cheikh xanaa doo xalaat ok loolu dafay saxal li nga bëgg li nga dàq lépp ban xadiis ginnaaw bii ngeen di gëm balaa nga ñëw si laaj bu mu laaj foog laaj bu intelligent la waaye dafa am lu muy saxal day saxal moom li mu bëgg mais ba nga tuddee ay fa bi ay xadiis ban xadiis beneen ngeen di kon beneen xadiis bu ko gëm c'est-à-dire nit ñi kon mën nañoo gëm beneen xadiis bu nekkul waxu yàlla suñu borom kon foofu dafa saxal ne leneen dañ ko tuddee xadiis kon leneen yàlla du ko tuddee xadiis fa bi ay xadiisin baadahu yuminuun kon naka nga mën a ñëwee jàkkaarloo nit ñi naan leen
man li ci yàlla li wax ci alquran ci xadis moom lay wax daal di bëgg a gëm noonu ñu kon tuddee xadis waxu yonent bi seen xadis loolu problème la ndaxte loolu mooy ko mooy li argument kon jàpp ne kon léegi alquran daf ñoo wax ne buñ tuddee leneen xadis ndaxte moom li mu tuddee xadis mooy wax yàlla suñu borom ko am ñu ñëw si ginnaaw yonent bi salla wala boog ci ginnaaw yonent bi jël ay wax askan yonent bi tuddee xadis où est la pertinence mais parce que léegi ñëw na tudd benn aaya daan aaya mi ngi sàngam verset sàngam nangam ñu indi ko bind ko kontaan ñu jàpp ne lii wax xam-xam la ana xam-xam bi su ñëwee nag ci laaj bi mu laaj ci ngay xam ne waa ji digg ni xelam suufee ak ni mu soree settantal alquran ak xam lan mooy alquran ak ni muy wayadiloo ñi koy déglu fa bi ay xadiisin ba'da allahi wa ayaatihi yu'minuun moom ci dégginam kon mooy leneen lu ñu tuddee xadis nit war koo gëm nit ki li ñu war a gëm rek mooy waxu yàlla sunu borom mooy lu yàlla waxul kenn waru koo gëm kon tey jii su ma ñëwoon tey jii ne la man am naa oto da nga naan du dëgg ndax waruma gëm beneen xadis bu du xadis yàlla moom mi ngi jàkkaarloo ñun di wax ak ñun parce que loolu mooy logique am moom mi ngi jàkkaarloo ñun di wax ak ñun di wax ak ñun mi ngi jàkkaarloo ñun di wax ak ñun te li muy wax dañ ko war a gëm te loolu li moom xadis la moom li wax ni xadis la dañu ko war a gëm mais mu delluwaat diñu laaj boo xam ne li ñu état mooy kon su fekkee da ngeen tuddee léeg-léeg xadis lu tax ngeen koy gëm wala ngëm lu wax yàlla sunu borom lan xam nga lii du xam-xam du wax sax waxi nit loolu soo débat boo xam ne koy taxaw mu nekk ay magum jëm di ci werante ndax ki gën a suufe xel ci àdduna bi xam na ni nit ki mën naa wax loo xam ne nekkul ci alquran mu nekk dëgg li munta nekk dëgg mooy li wuteeg alquran li juuyoog alquran kon lii nga xam dañ ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ ko tuddee xadis yonent bi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dafa wàccee ci moom alquran wax jooju dañ koy gëmoo duñ ko ay koy weddi waaw dañ naan ne dañu yoon nit ki ne ko fa bi ay xadisin ba'da allahi wa ayatihi yu'minun an loolu daka la mën a nekkee ku waxu kuy tadabbur alquran mooy waxe keneen kenn du ko gëm wax ju munti doon te yàlla pourtant mi ngi naan fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun yàlla sunu boroom mi ngi wax in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu loolu yëpp yàlla ñu saxalal mën a gëm waxi keneen su fekkoon ne la muy wax biñ ci alquran mooy wax yàlla la moo ko wax ñu war koo gëm kon du wax fatabayyanu fekkoon la ñuy wax mañ ci alquran wax yàlla la exactement du wax fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ndax xam nañ ko mi ci alquran bi kon kay la ñuy dëggalal di ñu ko firndeel xëy na xadis la ñoom mais dañ koy dëggalal kon ngay su fekkoon ne mu aayam ni mu koy déggee leen rek la ko ma déggee mooy wax boo xam ne daa wuteeg waxi yàlla sunu boroom kenn du ko gëm mais ndax ñi lay wax ne sunna yonent bi xadis ñoom dañ la wax ne waxi yonent bi dafa wuteeg waxi yàlla sunu boroom bal ñooñu dañ lay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax yàlla moo ko wax la wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha li tax ñu jël ko askan ne ko yonent bi wax yi mooy ne alfaaz yi termes yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax waaye maanaam yàlla sunu borom lu jógee ana loolu lu wuteeg wax yàlla sunu borom ci ba bii dëggu bële bañ a dëggu te lépp jógee yàlla sunu borom lu tax mooy du wax ci xam-xam su fekkoon day wax ci xam-xam en fait day ñëw tontu nit ñi examen leen loo xam ne ñoom dañ ko fekkoon ne nit ñi nan la wax ne waxu yonent bi dafa wuteeg wax yàlla waaw loolu li nga ko mën a ñëw examiner ne la léegi loolu mën a gëmee wax ju wuteeg wax yàlla sunu borom ndax fii yàlla li muy wax mooy ñi nga xam ne dañoo weddi wax yàlla sunu borom mooy naka la ñuy weddee wax yu dëggoo nii leeree nii ku ko weddi moom ban wax ngay gëmati loolu la aaya bi aaya bi li muy wax mooy lan mooy ñi muy waxal mooy yéefar ñi nga xam dañoo weddi alquran mooy suñu weddee wax ju mel nii wax ju leeree nii
weddi signe yu leeree nii ñoom naka la ñuy gëmatee beneen wax buñ ko booy gëmati ku weddi wax yàlla moom ban wax ngay mën a gëmati mooy xamal leen ne kon ñu mënuñoo weddi wax yàlla sunu di gëm beneen wax da lépp loo xam ne tax nañu mën a gëm wax yàlla sunu boroom wala boog ni lépp lu war a tax ñu mën a gëm beneen wax ba dëggal ko dafa matale ci wax yàlla sunu boroom moo tax mu tàmbalee ca aaya fam fam re tanzilul kitaabi min allahi al aziz al hakim inna fi samawati wal ard la ayatin lil muminin loolu yëpp ay signe la yu wane dëggug yàlla amuk yàlla dëggub téeram bi wa fi xalqikum wa ma yabuthu min daaba ayatun li qawmin yuqinun wa ixtilaafi lleyl والنهار وما أنزل من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون ولك تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ñi nga xam ne ñoo weddi ñii si ñi yëpp yàlla won leen wax yu dëggu gii ne suñ ko weddee ñoom ban xadis lañu mën a tey gëmati moom mu jàpp ne kon mooy ne sagam alquran xadis la kon soo gëmee alquran mënatoo gëm leneen lu ñu tuddee xadis lu jógee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla aaya moom kon ne aaya topp mu yoon ñooñu nga xam dañoo weddi mu ne waylun li kulli affaakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka an lam yasma'aha fabashirhu bi'adabin alim yàlla sunu boroom ba muy wax naan ban xadis la ñuy gëm ginnaaw waxam mooy lan naka la ñuy gëmee weddi waxi boroom ba pare bëgg a gëm leneen lu dul moom mooy naka la ñuy weddee waxam moom ba pare bëgg a gëm leneen loolu du ko def lu dul koo xam ne nii la mel comme dafa istikbaar moo tax mu ne summa yusirru mustakbiran kan lam yasmaha weddi waxi yàlla subhanahu ak li ci leer yëpp te weddi ko mooy koo xam ne moom dafa nekk koo xam ne dafay rëy rëy rek waaye mënut a gëm leneen wax geneen di wax bàyyi fi waxi suñu borom ndax ñi gëm sunna dañ fee bàyyi waxi borom ni gëmuñu ko wala dañu wax dafa wute dafa juyoo duñ ko weddi dal bokk na ñoom nañuy xamee sax xadis boo xam ne mawdu wala mu wuteek lenn loo xam ne dafa ñëw ci wax suñu borom mais détail suñu diggee ñoom dañuy foog ne comprendre nañ sunna wala dañuy foog ne sax li ngay wax ne dañuy dëggal fekk ne seen ñàkk xam-xam mooy tax dañoo sori comprendre luy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko sax ba tey moom tasawurul lan mooy sunna tasawurul lan mooy xadis ñan ñoo mel noonu mooy ña nga xam ne dañuy jël aaya yàlla di ko foye comme moom wa ida alima min ayatina shay'an ittaxadaha huzwa ñan ñoo mel noonu ñi nga xam ne ñooy fekk wax yàlla sunu borom daal di koy weddi bëgg a gëm yeneen wax mooy ña nga xam ne ay narkat lu bëgg lañ comme waa ji waylul li kulli affaakin athim nii rek na nit mën a mel bëgg fee fekk wax yàlla sunu borom weddi ko bëgg a gëm beneen wax waaye mu ci am xel ci xel mu doomu aadama bu gën a suufee bu mën a jàng aaya bi dégg arab jàng contexte bi lire aaya bi settantal ko di yàq ne aaya dafa bëgg wax ne sagam dañoo tuddee alquran xadis kon xadis boobu alquran seen war a gëm beneen xadis boo xam ne nekk alquran loolu da nga ko war a weddi donte juyool alquran donte wuute wala ko li nga xam ne mooy alquran loolu mooy aynu weddi alquran moo tax ma xool leen ne aaya bu mu isolé aaya boobu dafay weddi moom li ñu wax daf koy delloo ci nga moom la amul woon wallahu mustaan